neexul ba neexul waaye am na suñu ñoo xamante ne seen nag yi naan si wuñu barke alxuraanu karim ngeen bal ma mais dëgg laa wax ñaa xarañ loo bi dem ba France yor téléphone am taxaw à distance nga xam ne amul benn interdiction buy wane ne am nga droit amoo droit à distance filmer nit ñaa xarañ loo def loolu président jógee këram dem ba kër président Abdou Diouf dem di ko nuyu si ñaa xarañ loo fekkee ko ngeen ne loolu warul am mais nag neexul ba neexul mais nekk patriote mu ngi bëgg a metti ñun dañoo jël nguur war a nguuru bi mooy lan liggéeyal Sénégal gis si boppam ci li ñuy liggéey ñu wane askanu visage beneen visage Sénégal mais nag waxuñu siis ñaa xarañ loo bu daggee visa am dem ba foofu filmer président lan moo ci nekk nuyu président lan moo ci nekk ku ne bëgg ko def benn tole mais nag neexul ba neexul yéen a ngi bëgg a metti Wally Seck barki démb Pape Alé ñu ne warul am barki démb Sankara Mbaye jël xar ñu ne warul am mais ñun ñooy kan ñun nag ñoo ngi bëgg a metti wallahi lazim lii du li leen jaayoon sénégalais yi de affaire du sisi du li leen jaayoon Sénégal ñaa xarañ loo ku ko xamoon ci cortège yu Macky Sall xam nañ ko da doon demoon na ba am carte présidence yu dugg di génn mais bi da ngeen ko fa gis da ngeen gis ñaa xarañ loo signé benn convention ak benn ministère ay waay moo ngi bëgg a metti waa ji revenir sur terre gouvernement baa ngi liggéey la am solo de mu wàññi nañ ceeb wàññi dund wàññi lépp nañ xool ci loolu kenn ki naan la ay sama waa gaale am na visa ak ay lii ak lii ak yéen nag yéen a ngi bëgg a metti lii nag di jëmul kër de barke alxuraanu karim dama koy wax te yàlla tax jëmul kër yéen a ngi bëgg a rey waa APR ñu ngi bëgg a rey nekk seen palais li yéen rek lañ amee mais xoolaat leen seen bopp sëñ bi ñun on a d'autres choses à feuilleter ah yàlla seen jàmm